shi'atul imamiyya nak moy ñi andona sayyidina aliyu te gëm sayyidina aliyu and ak mom diko jappalé képp ku sayyidina aliyu ñakoy jappalé ci le tariika yi jëwé ndax cheikhna abdul qadir jilani mo ñëk taxawal tariika ci ko su te sayyidina abdul qadir jilani sëtu sayyidina aliyu ci le shi'a yi jëgé shi'di sayyidina abdul qadir jilani hasan abul hasan bi serigne touba jele doctorinu tariika mourid cheikhna tidiane jele ci doctorinu tariika tidiane parce que il faut nga jang pour xam def taxawul li ni taxawul comme ça rek dafa am fuñ ko jele abul hasan bobu rek serigne touba doctorinu tariika mourid ci mom la ko jele tabax lendi ci imam junaydi salih te imam junaydi salih Sutu Sayyidina Abdul Qadir Jilani Cheikhna Tidiane ci Abul Hasan bobu la jele doctorine tariika Tidiane ak Imam Junaydi Salik momitam ci Imam ak Imam Junaydi Salik momit ci la tabax tariika Tidiane tariika yeb ko Cheikh Abdul Qadir Jilani moy sen ki num tudati moy sen ndey moko fondé soufisme nak fa la ko fekkon mais tariika moko fondé Imam Junaydi Salik ak Hasan Abul Hasan Abu Hurairah Abdul Ibn Mas'ud ñoo ñep ay nitu tariika lañ woon ay nitu tasawuf lañ woon ak Abu Zarri ñoo sahaba yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mais ñoo ñep ci nitu tariika lañ woon ahlu suffa moy ñe daan tok ci penku jang yoonte ba di ci gëre ka jang alquran muy sheer liggey gute beccu baatu sufiyya muy tariika du sufisme ci ñooñu la jëm deug mo tuwab nak bu len maré on n'est pas con di tuwal suñu bop ci li xamul do do dañuy dafa dañuy dof rek comme ça jël suñu bop di top ay nit te xamuñu ñi top ñal xam nañu li ñu mag ñeul di la top nañu wallahi di gëna waté nak dañuy fexé ba rañé ah ah kay légui tariika yépp kon ci abdou cheikhna abdou qadir jilani te dama len di wax len man tidiane la mo xadamu tidiane la waye bu sama beut konxe ba xamatumo fi ma jëm deug wallahi wal kitab al mubin buma defé tawassul jaayante cheikhna abdou qadir jilani bala 24 heures lama soxlo won yalla fajj ko te tidiane la ko gardé len ko dégg ko kenn ko né nako gardé téw la doon tidiane parce que moy maami cheikhna cheikh ahmad tidiane moy mam ci terre ci mom la jundale tarixam moy mam la ci serigne touba manam dundul serigne touba tarixam doctorine fa la ko jele moy imam junaydi imam junaydi imam cheikhna abdou qadir jilani kon cheikhna abdou qadir jilani sayyidna ali kon lepp luy tarixa ak shi'a yi ño bok dafa am nak fuñ wuté wa ño bok wa ñoom ñep ñi ngi joge ci shi'a imam yi di wa keur yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lepp luy wetti li nak ci ñela nga bokkon dañ ko moderniser diko moderniser diko wutali tour bo wutale ko ay tour bi yu depp yu depp ak jamono bañu masquer tour yu ñak ya ndax tour yu ñak ya dafa tilim ci dou ter tour deratu sut yent bi sallallahu alaihi wasallam way ñoy ñom ñoy ñoy ñi nek ci tariqi ñoy ñi rek kon nit ak ko tu tariqa diko xex way yow la nga dekk xamul lu doon nit ak nek ci tariqa diko xex wallahi da nga xamul li nga yor parce que jangulo ba xam jawhar ba xam valeur ba soye ba xam or ba xam jama bi nga yor li yeb kon wute julit yoya nak don dox ba ñe ay dé ca tariika juddo ci ñi kontu tariika juddo ci lolu moy dox ba suñu jamono yi waye nepp alquran ak ñi jangal du ngeen deñ di wute illa man rahimala mu ne wute bobu yeb lu mu metti metti rek delo si len ko ci waxta ci mom bi abdullah jamian wala tafaro delo ci len ko ci buumu yalla gi nepp seeni sik ak seenu wute ak seenu deugate ci seen bir pour ma la jakarlo ak seenu non lolou lañu l'islam di def rek ñu julli di na nek ben c'est très bon ñu julli di na nek ben buñu xamé na nek ben fi may tali waxuñ ne waxu ñeku nekul ci tariika do dem ajjala de dañuy juu
ñun ci nagal rek japp nañu mourid bi japp nañu ko dul mourid bi dama jël tidjal bi japp nañu ko dul tidjal khadim bi japp nañu ko dul khadim loolu woon dum jël ñaata la julli ji di représenté ci aduna bi 2 milliards et demi manam 2 milliards ak juroomi témer billion ñen ñi la 3 milliards ci li gëna woon 3 milliards julli amna ci aduna bi han loolu 3 milliards julli ji boudé tarexa tidiane magna 300 millions adepte 300 millions tarexa amnañ ko ci aduna bi parce que lolou liko andi moy yag da fi yag rew yeb bu tass fa bañ ma 300 millions bo xalé ni ci yag gi rek presque bay dess dum fa dajale ko 70 millions mais yi ci dess yeb ñi 2 millions lañ ñi 3 millions lañ ñi 1000 lañu ku melni man ñu absolu na xey na ci ben ñaari tarexa da am xama ben non bat ma ci bir tarikha mais dama ko waxe non rek dama ko waxe non ne ñi fukk lañu am ñi juroom ñi téwé ñi jundé waye buñ dajalé 3 millions sénégalais 18 millions sénégalais xana buñ ci génné 4% wala 3% catholique ñaata ci dess kon dañ am 14 millions wala yoy yo xamné julli lañ ci digeenti tidiane mouride qadir rek da yene yoy 14 millions dil ñi ñoo ci tarixay ñi ci dess gamu tarix ñi ci dess buñu julli man nga ne 14 millions wala 13 millions ñoo ci julli kon ñun nak ñoo ci na ci tarix ndax mbokk yi dañoo defé ne yowmal qiyam ñun 13 millions yi rek la ya ngay jël duggal aljana bayyi 3 milliards yi ñun dañoo defé ne ñun nak ñoo ci dëgg 3 milliards ñun ñu nek 13 millions ñu def na ñun 3 millions yi rek ñoo nek 13 millions yi rek ñoo nek ci dëgg 3 milliards ñu dañoo réew loolu bu ko xalaté dañoo joom dañoo joom de nañu gëm li ñu gëm te sennal ko te jubal ko te yaakaar ko te wolu ko parce que naxuñu waye nañu nangul keneen différence bi ñu am ak mom te japp ne mom sax bu yalla di yeureum mom la ñëk yeureum ci ñoom buñ ko defé nak ila ma rahim allah tu yalla bo la ñu yeureum waye buñ ko exploiter rek ba kenn ku ne japp ne mo gën sa morom rek la yalla waxoon ni wuté ga du leen yobbu ci moy shiqa shiqa ba du leen yobbu ci lu moy ngeen neew doole te bu ngeen neewé doole seen non man leen ci physique ak moral bu boba seen diina yaq ngeen alku dem safara djuroom ye xene sendo ko djulit parce que hayatul tasawuf hayatul tariha dunduk social la dunduk jamu yalla la dunduk social la alal kon yoy yep nak nga xamne ñi ngi la ci xirtal moy yok sa jamu yalla sa digeenté ak sa borom moy tax nak yoy bu bari di bari di bari di bari di bari koku moy mangase bare xar yowal qiyam bi diisal sa balance ba bo tekke yow sirat bañu jaar mu am difficulté yalla mo tekke ci sa bambel jaar ashabul yamin ba du gaja parce que day fekk yow sa balance diis na sa kayé fess na del am lu baax way bo yeme ci julli kep te implo ko la yalla digal lam la tay fay ah la la jël ci way bo ci yeme kep ci bolé ko ci def lu nakar yalla lenen top ci ha am nga risque yu bari ci sa karam bu ëllëgé li moy tasawuf li moy haqiqa li moy tariqa tariqa mag ñi ci biir tasawuf lañ ko génné buma cité ñet rek la ci dañu ci gëna ci parce que tarixé yi man nañ 333 tarixé ci aduna
mais ñun da naka qadir ak tidiane ak layal yoy rek xam mouride mouride qadir tidiane ba presque ñoy yoy lañ xam ñu mais man na 333 tariqa ci aduna amna ci yo xamne nak setan lay mom ñu neew na ci yalla mom japp na ni ñaar fuk ak juroom ben wala juroom ñaar ño ci am digal yu joge ci seen borom yi ci dess yeb nak ay setan ak bakkar nak banex ak wut nguur ak wut mbolo wut dara ja wut da yo rek moko moto gis ay ñu samp ko setan gembale motax kuy def nga ñew yobul de le nga dugg ci loxam man ni kon ñu leen terele tariixa yoon yi jëm ci yalla nak amu ci benn bo ma la def nak ci tariixa te do respecter sharia munta nek li la yalla digal ñek muy impose digeenté ak mom muy sharia bi lolu dang koy respecter sa digeenté ak sa borom ba nopi dok ca tek leen waye bu lolu baxul leneen lo ci tek du bax mag ñi ci bobu façon lañu doon yar bo ci seen tariixa yi wuté moy ñun ñepp tambakul na lañu jëm am ñu né ñom kawlax lañuy jaar waye tambal lañu jëm am ñu né jurbel lañuy jaar tambal lañu jëm am ñu joggé ko fouta jubal tambal lañu jëm am ñu bayé ko bamako jëm tambal lañu jëm waye ñom ñepp bo leen xolé ci yalla lañu jëm donte la amna yu gëna gaaw yu gëna yéx waye ci yalla lañu jëm kon kenn mënul ci kër tariixa nak ci sharia la jiddo te fo nga respecter sharia ak ponku ye ba mu mat nga leneen lo ci tek nga le ko te tek yalla nangu mais sharia bi mom bu matul leneen lo ci tek du nangu julli ni juroom matul te seul te baxu wor wero ko amo ngant lekul waram ya ko tay jubane ak fen ya ko tay yoy yeb tari ak tere la ya ko tay nangam wor ak fen ya ko tay yoy yeb tari ak tere la yoy ngay respecter ba pare jamu yalla yi la tari xey sant na nga ñew tek ko ci yalla nangul lako waye yi mom boko respecter wul bo don la fi ba suba itam yalla dina ko nangul boy bir fi ba suba yalla dina ko nangul boy jang alcorane fi ba suba yalla dina ko nangul lolu fu ñu xamne mag ñi dana dina leen wax ne ma ngi koy wax sank di leen ko wax di leen wax ne ñi ko tu tariixa sax dañu xamul tariixa lolu aussi lu jara xam mais ñi ko tu tariixa ñi ci jang am culture mo bari wu gis nga ay Ibn Rahman yi ñu am culture lañu ñu am tolérance dañu mais am na yeneen ñoo xam ne amuñu tolérance parce que maanaam seen xam-xamu sharia seen culture seen jàng moo des dañ leen di formé ci quelque aya ak quelque hadis rek li ñu leen di jàngal mooy ñu ñuy sàgga mag ñi wante li leen di yombalal loolu nag mooy ñun ni ñuy doxalee ku ko gis te jàng tuuti da ngay jàpp ne ñun ci agréer lañu mais ñun laa wax ñun talibé ma andi ñaar xam nga ñi ngi màggal ñi ngi gàmm màggal du sharia du sunna gàmm du sharia moo du sharia gàmm sax ñi naan sunna la ñi naan du sunna waaye du sharia mais yooyu ñuy def mais jógee ko woon ci yàlla ay nitu ko taxawal wante bu fekkee ne dañ caa dem ak ka ko taxawal na nga ko diglee nga respecté ko ca tàmbali ko ba ca muj ko ca sharia ngërëmul yàlla nga koy jëlee waaye ndax ki la woo tiwaawan wala mu woo Touba wala mu woo la feneen wala Madina Baye ndax kooku moo wax soxna si ne ko booy dem xeesalam booy dem xeesalam bu ka mu joxee ma Touba bu mu jubsee weer rek ñu commencé xeesal weer maa ngi wajal magal Touba xeesal lañ koy wajale maa ngi wajal gàmmu Touba xeesal ko dem jël ay oncle ay wenaam weeg we lañ koy waxa ñu koy waxe
wa ongul ya gëna sér lañuy commander xef ya gëna sér lañuy commander greffage 300,000 francs xéssal bu wéx tal tal té xolal duñu sollu 10 bu mu 10 mu né di mur soxor wuñ ko lu wayef lu transparent pour forer kuñ la romb rek nga xolal ko est ce lool ki woté magal magam mo la ko digal nga démé fa lool dem ba bakkar la nek ga bakkar la ñu bisi ga bakkar mako nga démé fa lool dox bi ngay dem ba yegg bakkar la tok ba fay tok bakkar la señu bisi bakkar la parce que lu haram nga jëfëndiko dogal waye nga samuwante li la yalla digal dem ci woté nitu yalla nekké fa la yalla digal bon jeex nga ñibisi dem ba yiwu la tiyabo la togaay bay tiyabo la ñibisi ba tiyabo la kon ñun ñoy jëfëndiko li ñu andi ngir ñu jamo ko yalla duggal ci suñu bakkar bu boba nak ka jangon lu moy xam xamu bay yobbu ni ci yalla te selal bu la gisee ci lola la nga nek lay bonal te fekk la ngay wuti bonul waye yow ya bonal sa bop la ngay wuti lolu fokk xamé ko ci suñu bir dañuy jema jang kenn ku nek la mu nek ci diine ba mu nek ci tariixa ba mu nek nako jang ba xam nako borom taxawale nako jang ba xam lam beggon ak dundam ak lim bañ waxuma ñi wër di wax na parce que fofu dem fi nek walu ñi yaangi ko ñi di wax gamokat yaangi wax walu ñi yaangi wax gamokat mom ma jàpp dégg du wax nit bu ko na xal gamokat